Et oui, sama gars, la plateforme de formation en ligne, c'est numérique, 100% gratuite, 100% sénégalaise, plateforme de formation en ligne bi leen di jox ay cours en ligne en wolof en français si langue bu nekk ngeen ko jox gratuitement sans ngeen fay si dara, accessible na par tous. Mun ngeen dugg directement si lien bi c'est-numérique.com wala su bouton bi disponible en bas vidéo bi ngeen cliquer si directement. Plateforme bi dina leen proposer ay formation informatique, que ce soit dans d'autres domaines, ay formation gratuite, ay exercices, ay tests, ay QCM ak ay correction. Dina leen même proposer ay assistance wala soo leen bëggee envoyer seen message wala poser seen ay questions ngeen def ko directement sur la plateforme, ou bien même ngeen envoyer ñu message en privé, ou bien même ngeen rejoindre suñu ay communauté wala suñu ay groupe WhatsApp bi ñuy partager ay information di jëm ci plateforme bi. En même temps, plateforme daa nekk toujours en développement, du coup am na partie yu disponible gul, mais au fil du temps dinañ ajouter même ba permettre yeneen nit ñi di fa proposer seen ay formation et tout. Jaa ngeen def sama gars yi.